almajaalisul ilmiya jotaayu xam-xam almajaalisul ilmiya jotaayu xam-xam nu ñëw jël bind ci téere bi nu tàmbali muy al axdari wala yaxillu daganul lahu ñeel mukallaf suxbatu faasiqin ànd akub kàccoor ab kàccoor dañ cey jublu koo xam ne daal moom tënkuwul ci ndigali sun boroom bi subhaanahu wa taala alxaariju ani taa kooku la ñuy wooye ab kàccoor daganul ci muskallaf muy ànd ak moom ndax dañuy wax ne as-saaxibu saaxib ki ngay àndal da lay yóbbaale da lay diri calam nekk rek ca ngay nekk dañoo bëgg ngay ànd ak koo xam ne sun boroom subhaanahu wa taala rek moo ko ñor te bañ a ànd ak koo xam ne yàlla ñoru ko wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba hawa wala mujalasatuhu wala ngay toogaaleeg moom li ghayri darura ci lu dul lor wala ngay toog ak moom ngeen di bokk jataay nga xam ne li ngeen di jataayoo daa bari te loola darura warulu ko bu dee darura ko waral nag lu mel ne da ngeen a bokk nekk ci bu jataay boo xam ne xëy na da ngeen faa fiiroo rek waaye du ak jublu loola moom ayul ndax jataay ba mën naa bañ a yàgg jeexitalu fa itam mën naa bañ a am wala yatlubu bum sàkku rida al maxluqina ngërëmul ñi nga xam ne ñu bind lañ bi suxtil xaaliqi ci merum aji bind ji nee na muskallaf warta sàkku ngërëmul mbindeef di ci amee merum suñ boroom maanaam di sàkku ngërëmul mbindeef ba am ci merum suñ boroom ndax yàlla itam mooy ki la bind mooy ki yor sa biri yépp kon li nga xam ne moom lay sàkku ci yow nga xam ne ci ngay amee ngërëmam bëgg ngërëmul mbindeef bu mu tax nga daal cey tàbbi xaala wax ne allahu yàlla subhaanahu tudd naa sellam nga wallahu yàlla wa rasuluhu akub yonenteem axaqu ñoo gën a yey ay yurduhu ñu gërëm loo leen in kaanu mu'minina su dee ne gëm nañ yàlla maanaa fexe woon ba gërëmloo yàlla fexe woon ba gërëmloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a yey ci jullit bi bu xasee am ngërëmul yàlla loo xam ne xam na ni yàlla gërëm na ko xam ne lii rasulullahi sallallahu alayhi wasallam gërëm na ko loola moom moo gën a yey laay ji suñ boroom a nga ko waxoon ci Tabuk ca naafiqiya fexe woon ba am ngërëmul yàlla yonent bi daal moo gënoon a yey ci moom boo gisee lay gërëmloo yàlla mooy liy gërëmloo yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo tax sax boo xoolee waxut ay yurduhuma dane ay yurduhu rek la wax wa qaala wax na alayhi yàlla nekk ci moom assalaamu mucc la taata dit ak topp li maxluqin ñeer ku ñu bind fi maasiyatil xaaliq ci mooy aji bind ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kenn du topp ku ñu bind ci loo xam ne danga cay mooy yàlla mi la bind bu dee jigéen ji boroom këram daa bëgg mu meesu wala mu xeesal na ko xamal ne ko loolu de yàlla da ko araamal te bëgg lu la neex ak topp la du tax ma mooy suñu boroom yàlla bu dee itam daa am koo xam ne xëy na kilifa la ci yow am lu mu la sant te waxtu julli jot bàyyi loolee mu la sant dem ci julli ga ndaxte topp mbindeef di su ko def ci loo xam ne danga cee amee mooy suñu boroom danga ciy jële mooy suñu boroom wala yaxillu du dagan la hoo ñeel muskallaf an yafala muy jëf fi'lan jëf xataa ya'lama mbate mu xam xukumallahi àtte bi yàlla fii ci moom nee na muskallaf daganul ci moom muy jëf jenn jëf lu may bu mbate bu xamee lan la ca yàlla àtte ba noppi bala ngaa dugg ci menn mbir bul jiitu yàlla laa tuqaddimu bayna yaday llahi wa rasuli bul jiitu suñu boroom da ngay def tekk rek bala ngaa am loo fas jàppal ba demal ba xam ne lii la yàlla bëgg koo fas waaye bul fas la ngay fas ba noppi du sooga nag jéema wut lu layal li nga fas déedéet waaw bala ngaa def lenn daal ci lislaam na nga fexe ba xam àttab lislaam ca loola door caa dugg wa yasala ànd ak muy laaj al ulama a woroom xam-xam ya bokk na ca la lay dimbale nag mooy ngay laaj ñi nga xam ne ay woroom yi xam-xam lañ alxuraan nee na fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun li nga xam moom njërul laaj waaye li nga xamul danga ko war a laaj
wa yaqtadi tamuy roy bil muttabiina way topp ya li sunnati muhammadin ñeel sunnas muhammad sallallahu alayhi wa sallam alladina ñi nga xam ne yadduluna dañuy tegtal ala taatillahi ci topp yàlla wa yuxadiruna dañuy wattandikuloo nit ñi min itibaa shaytaan ci topp shaytaan nee na muskallaf nay roy ñi nga xam ne dañuy topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boo demee ba nga xam ne nag da ngay defuk jaamu yàlla moom na nga fexe ba ña ngi cay roy nañ doon ñoo xam ne dañuy topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax daa bokk ci sart yi tax yàlla yi nangu jëf mooy nga dëppoo ci ak muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ni nga ko defee boo ko defeewul ni ko yonte yàlla muhammad defee woon rek yàlla moom du ko nangu ndax yonte yàlla muhammad la yónni woon ci yow wax ne mooy sa royukaay laqad kaana lakum fi rasulillahi uswa hasana ñoo ñi nga xam ne ñi topp yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ñi nga xam ne ñi tegtal nit ñi topp suñu borom yàlla di leen mooy tandikaloo topp seytaane wala yarda bu mu gërëmal li na say ñel bakkanam maa la nga xam ne radiyahu gërëm na ko almulisuuna way fayit ya ña fayit ñi nga xam ne dañoo fayit nga xam ne ñoom yoratuñ dara dégg nga arab day def koo xam ne yoratoo zahab yoratoo fidda nga xam ne léegi ay fulus nga yor muy ay koppar dañuy jàpp ne yoratoo dara almulisuuna mooy ku fayit alladina ñi nga xam ne daat sànku na amaarum seeni dund fi xeyri taatillahi ci lu dul topp yàlla taala kawe ne mooy ñi nga xam ne seenu dund dafa sànku daal ci loo xam ne jeexul ci topp suñu borom subhanahu wa taala fa yaa xasratum yéem naa seenu tarsu seenu kukk wala kokk seenu kokk wala seen seenu tarsu wa yaa tuula bukaihim yéem naa itam guddaayu seeni jooy yowmal qiyaama nee na ñooñu day tarsu gu metti danañ ko def ëllëg yowmal qiyaama mooy li tubaab di wax perte waaye gu jooyu yàgg-yàgg danañ ca nekk nasalullah noo ngi ñaan ya subhanahu wa ta'ala gaan yuwaffiqna mu tawfiqal noonu li tibaa'i sunnati nabiyina ci topp sunu yonante wa shafiina ak ajiramu sunu wa sayidina tey sunu sang muhammad sallallahu alayhi wa sallam foofu la sunu bindub tey di taxaw insha allah ne noo ngi ñaan yàlla mu tawfiqal nu dimbale nu ba nuy dëppoog sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sunu shafi' moom la nuy séentu ci yàlla mu boole noog moom ëllëg mu ramm no am ramm nag damay fàttali ne di su ko sàkku ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko sàkku ci yàlla ndax yàlla nee na qul lillahi shafaatu jamia léppi am ramm mi ngi ci sama loxo kon mën ngaa sàkku ci yàlla mu def sallallahu alayhi wa sallam doon kalay ramm ëllëg waaye yow Muhammad yàlla nga nu ramm moom loolu dëppawut ak ni ko alxuraan di jàngale kon yàlla nanu yàlla sama borom tawfiixal nuy topp sunna su Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla itam tawfiixal nanu bokk ci ñamu ramu ëllëg moom shafi'una di sunu sang ñun ñëpp Muhammad sallallahu alayhi wa sallam foofu la sunu bind yi taxaw